benn bés bu ne. Bon, bonjour, salam alaikum. Donc objet wu exercice su tey bi dañuy partir ci ay bases, c'est-à-dire que dañuy am suñu projection orthogonale ñu jóge suñu projection orthogonale def suñu perspective cavalière. Donc projection orthogonale bi moo nekk nii suñu vue yi ñoo nekk nii vite fait on peut identifier lii mooy suñu vue de face bi suñu vue de gauche moo nekk nii parce que norme française lañ nekk donc bii mooy suñu vue de dessus. Donc dañuy partir ci projection orthogonale defar perspective donc perspective la ñuy defar te tey on veut faire benn perspective isométrique voilà perspective isométrique la ñuy dessiner donc dañuy jóge suñu vue de suñu projection orthogonale quitter ko dem perspective isométrique c'est-à-dire que dañuy quitter 2D mooy plan bi ñu nekk nii en 2D transhumé dem 3D donc étape bu jógee 2D dem 3D méthode bi ñuy utiliser pour def ko parmi tant d'autres méthodes moom laa leen di expliquer ci vidéo bii ngeen di gis donc instant bi suñu vue yaa ngi nii léegi dessin bi ñuy def on va pas vraiment respecter code yi wala dimension yi mais ce qu'il faut comprendre d'abord mooy pour ñu quitter 2D dem 2D dafa am ay procédure première étape bu ñu war a def mooy comme que suñu perspective isométrique la et quand on parle de perspective isométrique il faut savoir que ne suñuy fuyante yi am fuyante yi dañuy incliner d'un angle man je veux que samay fuyante yi ñu incliner wu d'un angle bi nga xamante ne c'est égal à 30 degrés parce que isométrique bu ñu jëlee axe isométrique bi ñoom ñëpp seen distance 120 degrés la seen angle 120 degrés 120 degrés d'ailleurs loolu tax ñu tuddee ko isométrique iso qui veut dire que ne ñoo tolloo ñoo yem métrique mooy mesure angle yi ñoom ñoo yem donc pour l'instant dañuy ñëw ñu tracer suñu droite boo xam ne moom lay tuddee horizontale bi donc lii mooy sama horizontale léegi ci horizontale bi lay basé woo jël benn point ci horizontale bi ma tracé benn angle 30 degrés donc 30 degrés bii ni fuyante def c'est par rapport à l'horizontale donc damay def 30 degrés à gauche ak 30 degrés à droite donc buñ jógee fii si je compte ici 0 fi mooy sama 30 degrés su ma jógee côté bi si je compte 0 fi mooy sama 30 degrés donc samay fuyante yi ñi lañuy jaar voilà donc sama distance angle moom moo nekk égal à 30 degrés de même que distance bi c'est égal à 30 degrés léegi ñu ngi commencer dessiner suñu perspective isométrique donc tàmbali bi lii la donc dessiner nañ suñu horizontale jóge ci horizontale bi dessiner suñu fuyante yi nga xam ne 30 degrés pour ñu respecter perspective isométrique bi donc vu que ne am nañ suñu fuyante principe bi mooy dañuy choisir ci vue yi ñu am que ce soit vue de face vue de gauche wala vue de dessus ban vue moom mooy nekk suñu ban côté lay occuper donc lii mooy suñu fuyante yi su ma paree ci fuyante yi damay tracer sama beneen droite bi nga xam ne moom mooy doon sama droite verticale bi buy def nii donc droite yi ma war a tracer waat ci sama perspective yëpp dañuy parallèle soit ak bii soit ak bii soit ak bii su fekkente ne ay ligne isométrique lañ donc si exercice bi ñuy am sax comme bii am nañ pente te pente bokkul ci ligne isométrique yi léegi comme que tracé nañ suñu axe yi axe isométrique dañuy dem ci beneen étape bi ci topp mooy dañuy choisir ban vue nañuy def ci ban côté parce que lii côté la lii côté la ci kaw it côté la donc man mun naa choisir jël vue de face bi def ko fii wala ma jël vue de face bi def ko fii wala ma jël vue de gauche bi
def ko fii wala mu jël vue de gauche bi def ko fii man maay choisir. Donc man je préfère jël vue bii nii indi ko côté bi loolu mooy sama choix. Donc procédé boobu noonu laay def jël vue bi indi ko fii. Donc dès l'instant que mu jël vue de gauche bi indi ko nii vue de face fii lay nekkee parce que quand on regarde ici si face bi gauche bi mu nekkee nii on voit ça dessus bi mu nekkee nii. Donc suñu image dañuy superposer bii dañuy teg ci fi ak kanam fii bii ñu teg ko côté bi nii bii ñu teg ko ci kaw. Là su fekkente ne suñu vue bii dañuy jël indi ko fii dañuy jël suñu distance yi boo leen amee compas di ngeen jël distance yi mooy pièce bi ni mu guddee nii distance bi comme que perspective isométrique ngeen nekk fuyante yi ak dimension yëpp dañ koy multiplier par 0,22. Donc dimension bu nu mënti jël dañ koy multiplier par 0,82 pour ñu indi ko ci perspective. Voilà, su la neexee mën nga utiliser ce qu'on appelle l'échelle isométrique. Donc su la neexee mën nga utiliser échelle isométrique pour def transition bi maanaam nga jóge fii multiplier par 0,82 pour ñëw fii te bu boobaa échelle boobu mooy gën a yomb parce que échelle bi da nga koy tracer da ngay jël sa compas excuse mu mesurer dimension yi nga am nga yóbbu ko ci échelle isométrique bi mu joxaat la beneen dimension pour nga mën a tracer. Donc peut-être dinañ def yeneen exercices yoo xam ne dañuy utiliser échelle isométrique. Là man je fais tout juste benn exercice sans pour autant respecter échelle isométrique yi. Ce qu'il faut comprendre mooy dimension yi ñuy jël on multiplie ça par 0,82 ñu xam valeur bi mu jox en perspective. Donc je suppose que ne su ma mesurer sama lii su ma ko multiplier par 0,82 dimension bi la may jox supposition la. Donc sama distance bii nii laa jël indiwaat ko fii en multipliant toujours par 0,82. Donc mooy nekk sama distance bi. Donc xam naa ni pièce bi lu mu gudd fii lay yem léegi damay jël tamit hauteur bi lu mu gën a njool mooy nekk distance bi soit ma yóbbu ko sama échelle isométrique mesure bi wala ma multiplier directement par 0,82 ma jox ma beneen dimension. Léegi on suppose que li ma jox c'est égal à ça par exemple. Léegi damay jël sama droite bi tracer parallèle su ma coupé sama première kii bi après sama mesure ma indi ko comme ça boo xam fan la koy coupé donc fii la yem. Léegi lii objectif bi mooy lu ma bëgg a tracer benn parallélépipède boo nga xamante ne dimension bi muy am en perspective du génn dimension yii nii c'est-à-dire su fekkente ne fii mooy doon sama vue de gauche bi distance vue de gauche bi mooy nekk fii longueur distance bi tamit mooy nekk fii distance vue de face mooy nekk fii vue bi tamit distance am mooy nekk fii de ce fait damay leer ne sama perspective du génn ci parallélépipède boobu excuse beaucoup de temps. D'accord donc léegi ñu ngi ci phase de recherche am naa bii point su ma bëggee am beneen point bi dafa c'est simple droite bii laay jël projeté ko fii pour mu am sama lii nii forme rectangulaire bii nii maanaam mu jëlee dimension bii rectangulaire mooy nekk dimension bi donc maa ngi am samay point nànk donc sama kii du génn zone bi sama vue bi du génn zone bi ñu jël vue bi comme moom lañ bëgg a def fii donc dañuy jëlaat distance bi tout en sachant que ne distance bi ak distance bi ñoo tolloo donc ñun distance bi dañuy jël on multiplie par 0,82 wala ñu jël suñu compas ñu mesurer distance bi yi ñu am ñu reporter ko suñu échelle isométrique ñu xool lan la ñuy jox c'est comme si on avait multiplié par 0,82 et on suppose toujours parce que je respecte pas les mesures je vais pas multiplier par 0,82 lii la ma jox donc c'est ici même chose laay def comme fait je projette droite bii laay jël
lamelle là ma jël sama droite bi comme que amoon naa point bi et que distance bi égale à distance bi égale à distance bi ma jël bi ma yóbbu. Donc pour l'instant on va dans sama beneen point ci vue bi pour vue bi du génn cadre bi léegi vue bi ce qu'il faut constater mooy distance bi égale à distance bi moo nekk nii et que distance bi égale à distance bi moom mooy nekk nii donc suñ ko fermer si dañuy am suñu rectangle bi donc nuñ koy fermer dañuy jël li tracé ko en plus ñu jël bi tamit parallèle am ñu trouvé suñu benn point bi fii donc nañ ko may jëli donc je pense que vous parvenez à voir suñu parallélépipède bi forme donc suñu perspective bu ñu nar a dessiner bu génn forme bi léegi nag lan moo des ñu identifier point yi la ñuy identifier donc voilà suñu parallélépipède am nañ ko donc suñu perspective du génn fii léegi méthode bi mooy ñun ce qu'on va faire mooy vu que ne dañoo tracer suñu rectangle bi dañuy tracer waat fii ñu identifier point rectangle yi donc man je vais faire la même chose ici sama rectangle bi ma jéem a tracer laay jéem a tracer waat fii identifier point extrémité yi fii du naa ko tuddee point A excuse bi point mu tuddee ko D fi mu tuddee ko B fi mu tuddee ko C donc A B C bi point mun naa ko tuddee E fii F point bi mun naa ko bañ a soxla A B C D E F fi mu tuddee ko G H mooy I léegi sama forme bi ma am laa jéem a fexe am si côté bi ma ko choisir donc point A ça va correspondre à là ma doon sama point A parce que lii lañ jël pour indi ko fii sama point D bi va correspondre à ici ce point D donc damay chercher sama point D ak sama point C damay jël mesure bi A B je multiplie par 0,82 li valeur bi ma jox ma indiwaat ko fii donc supposons que AD fii la nekk li la ma jox supposons que sama point B moo nekk nii même chose ma jël B C valeur bi ma am je multiplie par 0,82 li ma jox ma indi ko supposons que C mu nekk fii parce que j'ai pas encore multiplié c'est pour aller vite C moo nekk nii donc am naa sama alignement A B C D donc damay chercher point E pour chercher point E damay quitter A ñëw E distance bi lay mesurer je multiplie toujours par 0,82 valeur bi mooy jox je suppose que E fi la nekk point E am nga ko donc mu des point F pour ñu chercher ko soit mun nga jógee E nga mesurer distance bi ak F li ngay trouver nga tracer fii droite boobu day parallèle bii ak lii pour nga tourner ko wala boo amee point B comme que moom B ak E dañoo aligné da ngay jël parallèle bi nga tracer ko fii nga tracer parallèle bi nga tracer ko pour nga trouver intersection point F parce que F suñ prolongé droite B ak droite E bii nii seen intersection moom moo koy joxe donc mun nañ jël lii ak suñu yu bien sûr ñu tracer droite bi nga xam ne day passer par le point B après ñu jël bi tamit pour chercher suñu point F toujours ñu trouver suñu point F comme fii ni ñu nekkee intersection trouver point F intersection point F fii lay doon
léegi maintenant mun naa tracer sama droite F segment je veux dire moo nekk segment bi F sama segment F B sama segment B C mu des point bi su ma neexee ma def même chose C lay projeté lay prolonger point bii nii bi mën naa ko tuddee J IJ bi mu tuddee ko point K. Donc pour ma chercher point K damay prolonger point C ak point J tout en sachant que point J moom prolongement au point E moom moo ko coupé ci section bi. Donc su ma neexee lii lay continuer prolonger fii mooy doon sama point J léegi sama point K bu ma ko bëggee chercher parallèle bii laay jël ma indi ko fii même chose ma tracé ko donc fii mooy doon sama point K même chose su ma neexee ma tracé droite JK segment autant pour moi excuse segment JK ak K C donc sama forme bii ni ma amoon en perspective moo commencé génn moo nekk nii donc su ma neexee ma continuer jógee E ñëw G distance EG laa chercher je multiplie toujours par 0,82 mu jox ma benn point supposons que EG mu nekk fii G donc EG segment la ma tracé segment EG donc am naa J su ma neexee ma recherche point I tout en sachant que ne I extrémité bi la point I fii lay nekk mën naa joindre segment IJ wala JI point H laay recherche même chose damay mesurer distance IH je multiplie par 0,82 supposons que ne fii dama koy jox quelque part ici fii mooy sama point H donc ma tracé suñu segment IH donc sama forme bi génn lenn moo des mooy pente bi te pente bi je sais que ne su ma joindre point H ak point G dama koy am naa sama point H am naa sama point G ma joindre sama point HG pour ma am sama pente donc sama forme bii nii ma am moo nekk forme bi donc en dessin on vous a dit que ne les traits yi nga xamante ne dañ ko mën a gis ak suñuy bët mën nañu def en trait fort traits yi nga xamante ne mënuñu koo gis ak suñu bët mën nañu def en trait interrompu yi nii ñu def en interrompu ay traits yoo xamante ne duñ ko gis bu ñu xoolee côté bi donc li ñuy gis mooy trait fort yi te mu lay représenté nii te suñu parallélépipède bi suñu dessin du ko génn donc fii des représenté nañ suñu vue bi léegi suñu neexee mën nañ continuer ñu représenter vue bi côté bi léegi pour aller encore un peu plus loin su la neexee en sachant que ne forme bi ngay am fii moom ngay amaat fii vu que ne bu ñu xoolee fii lii lañ gis su la neexee même forme bi nga projeté ko fii point H nga projeté ko fii point G nga projeté ko fii point I nga projeté ko fii donc fii bu nekkee I fii mun naa oser mu tuddee ko I prime H ma cherché H prime ak G prime E prime ak B prime donc bu ñu cherche ko c'est simple droite boobu day parallèle toujours ak suñu fuyante yi ni ma tracé ça va couper ici mu ñëw aussi H G autant pour moi ma tracé pour chercher G prime E même chose ma tracé pour chercher E prime B même chose ma tracé pour chercher B prime mais soxlawuma ko H prime laa soxla fii G prime E prime fii mooy doon sama A prime léegi li mooy sama vue de face bi moo nekk nii donc damay identifier sama point A si sama vue de face bi je sais que ne A bii nii mu koy projeté fii bu mu ko bëggee gis parce que moo nekk nii mais A mën nekk n'importe quel point fii soit su ma neexee mu sukkandiku ci vue bi pour déterminer point A mooy dañoo seetlu bu fekkee seetlu ngeen A moo nekkee nii te ñun suñu forme bii nii bii moom lañu am fii c'est-à-dire que ne distance bi moo nekkaat distance bi donc A moo nekk nii A prime moom mooy nekk nii yéen nga comprendre donc A moom ngay indi fii A prime nga indi ko fii mu nekk suñu rectangle bi ñu am moo nekkaat suñu rectangle bi donc A fii lay nekk
A prime ma indi ko fii dès l'instant bu trouver A prime E mun naa ko trouver E fii lay nekk moo nekk point bi G mooy nekk sama point bi moo nekk nii su ma ko projeté donc parallèlement E prime mun naa ko trouver fii lay nekk G prime mun naa ko trouver fii lay nekk comprendre point bii même buñ ko namawul on sait que ne buñ xoolee côté bi mook point bi ñooy aligné donc mën nañu ko tuddee point H et pour ñu bañ a indi ay confusion fii mën naa ko tuddee E F G K naa ko tuddee point L bi ma tuddee ko point M moo nekk nii donc sama L fii lay nekk sama M fii lay nekk donc déjà forme bi moom laay am fi léegi nag damay jéem a fexe xool nan laay dessiner sama forme yi d'accord soit ce qu'il faut comprendre mooy L bi ak H ak I dañoo aligné suñu xoolee fii même point la ñuy gis donc point L bii nii moom tamit mën nañu ko tuddee point H comme mën nañu ko tuddee point I point M bi tamit mën na jël comme tur point H prime nga comprendre donc là on sait que ne am na beneen forme bu war a génnaat si vue de face bi jóge nañ A point bi dama koy nommer M la ñeemoon N O P M N O P Q mais sama point B ak B su ma neexee point yi ma nommer ko su ma neexee ma bañ ko nommer donc damay xool exercice bi lu muy laaj rek donc man sama point N laa war a chercher sama point N donc point N bi on sait que ne bu ma quitter A distance bii laay jël AN je multiplie par 0,82 ma cherche sama point N et je suppose que ne sama point N fii la nekk donc mu jógee N dem O donc pour mu jógee N dem O mesure bi vu que ne trouvé naa point N damay mesurer distance bi je multiplie par 0,82 ma trouvé supposons que sama point O fii la nekk léegi su ma defee noonu ma chercher sama point A prime am naa ko pare A prime donc ñu war a chercher suñu point P ak Q donc suñu point P ak Q mën nañ mesurer distance OP bu ñu mesurer distance OP dañuy jël toujours droite bi ñu prolonger ko fii ñu indi parallélisme bi par rapport ak fii même chose par rapport ak fii parce que si suñu vue bi droite bi ak droite bi dañoo parallèle droite bi ak droite bi dañoo parallèle donc droite bi buñ ko amee fii mën nañ chercher parallélisme fii ak fii donc dès l'instant ñu am ko ñu jël suñu distance OP ñu mesurer ñu jëm ko trouver on suppose que ne suñu point OP il est quelque part ici donc instant yi je suis en train d'improviser donc on sait que ne fii mu ngi diggante dem ak donc quelque part ici même chose ñu jël suñu distance OH même distance bi ñu waroon am distance N Q excuse on multiplie par 0,82 donc valeur bi ñuy trouver ñu projeté ko et on aura bon man je préfère jël sama dès l'instant que trouvé naa point bi ma cherche bii point donc bii mooy doon sama point P doon sama point Q donc on s'en sort maintenant si exercice bi y a quelques erreurs y a benn erreur quelque part mooy point comment dirais-je fii lii ça doit pas être en interrompu ça doit pas être en interrompu vu que ne quand on regarde de là dañuy gis suñu vue de face bi donc lii c'est en très fort donc après correction on a ça SR donc S projection N la R si on projette ici mais en réalité ces points là ne devraient pas exister non mais on l'a déjà fait sans changer rien bu ñu trouver point S bu ñu ko bëggee trouver dañuy mesurer distance bi on multiplie par 0,82 donc peut-être que on aura suñu point S alignement au bi parce que moom dañoo aligné ça tombe bien donc dañuy continuer suñu perspective
comme ça projeter ñaari points yi et on va trouver notre point R et notre point S. Donc instant bi suñu point yi ñu am ci vue de face bi mën nañ ko repérer ci suñu vue bi excuse pour ñu mën a continuer wala ñu tracer trait yi nga xamante ne leer nañu dinañ ko am ci suñu vue de face bi excuse léegi point P bii nii bu ñu ko projeter fii on l'aura quelque part ici bu ñu ko projeter on l'aura quelque part ici quand on projette point P ak Q fii lañuy coïncider donc fii mun nga am P comme que mun nga am Q benn point bi parce que bu ñu xoolee nii point bi ñuy gis Q ak P ñooy aligné fii P ak Q la R ak S même chose bu ñu ko projeté mun nañ ko amaat fii donc mun nañ am R donc mun nañ am S ñoo nekk nii dañuy aligné donc quand on regarde ci côté bii nii dañuy soit gis point S soit point R léegi bu ñu projeté point Q fii projeté point P autant pour moi fii projeté point P fii bu ñu ñëwee on l'aura ici fi la ñuy am comme si suñu perspective bi P bu ñu ko projeté on va l'avoir quelque part ici en même temps point Q ak point comment dirais-je R ak S donc fii on aura suñu point bi nga xamante ne mooy couper suñu pente bi point Q ou R ou S Q ou P autant pour moi puis R ou S donc su ma projeté fii dina am sama point P su ma projeté fii dina am sama point Q donc fii mën na nekk P comme que mën na nekk S quand on regarde par là P wala R autant pour moi quand on regarde là c'est Q ou S donc am nañ point yi mën nañ ko nommer comme mën nañ ko bañ a nommer donc fii ici ce sera notre point M ici ce sera notre point L on aura notre point H quelque part ici notre point I ici notre point I prime et notre point H prime donc comme que H prime droite la nekk ci vue de dessus bi vue de dessus mën nañ joindre H ak H prime mën nañ ko joindre fii I tamit même chose ci vue de dessus bi donc instant yi dañuy defar en essayant de conjuguer vue yi H I prime tamit mën nañu ko am H prime I prime donc vu que ne am nañ point G donc ici comme nañu joindre suñu point H ak G on va faire la même chose on va joindre suñu point H ak suñu point G pour ñu am suñu pente donc dañuy xool tamit en même temps ci suñu vue bi G prime E prime comme GE même chose lañuy defaat ci G prime E prime segment bi donc pour l'instant on peut s'arrêter là ñu essayer analyser suñu vue de face bi donc si suñu vue de face bi on voit que ne E S R E prime dañoo aligné wu comme ni mu aligné woon nii mais bu ñu yéegee fii on voit nettement que ne E ak R dañoo am décalage donc fii mun nañ aligné wu nii mais bu ñu xoolee nii en fait R bii nii dafa dugg comprendre donc par là mun nañ joindre suñu point E S en même temps mun nañ joindre suñu point E prime R prime mais vu que ne fii R E ak R dafa dugg donc R dañuy jël distance bi ER ñu tracer suñu fuyante bi ci point bi donc mën nañ ko jël fii R mën na nekk quelque part ici ñu jël li mesure on multiplie par 82 si conjoint boobu fii lañ jël suñu point R donc on va faire de même ñu tracer waat comme que dafa dugg nii forme bi mu duggee nii distance bi bii nii on peut l'avoir ici donc distance bi moo nekk nii en plus dafa war a duggaat nii pour ñëw si point Q donc mu ni R duggee fii mën nañu ko avoir le point S
mun nañ am le point Q donc S même chose lay duggee donc su fekkee dañuy tracer suñu arête cachée après dañu ko génnee donc ça ñuy indiwaat nii ñu tracer ba fii pour l'instant ñu yemale ko fii donc toujours si suñ dynamique lañ nekk dañuy continuer donc point G prime dañuy ñëw couper lii fii moom la ñuy def G prime nu muy ñëw couper droite QP ak QS passé ko nii on s'arrête là on ñëwee ko si on s'arrête là léegi même chose boo seetloo li point R dugg le point P dugg ça veut dire que nag suñu R bii nii ñu am fii je peux l'appeler R1 moo nekkaat nii R1 donc suñu point R1 bi ni mu dugg nii buñ ko projeté war nañ trouver point P bi donc dañuy jël distance bi ñu amoon mooy R1P ñu indi wax donc on multiplie on prend cette distance on multiplie par 0,82 ñu projeté lii et on fera de telle sorte que ne suñu neexee distance bi ñu amoon fii comme que même distance bi la mu nekkaat suñu point bii point P suñu point P day couper pente bi fii suñu pente baa nekk point P foofu la koy couper donc dès l'instant ñu am suñu point P mun nañ chercher suñu point Q donc suñu point Q soit suñu neexee on prend ça HH prime projeté ko fii ñu projeté comme ni ñu defoon suñu fuyante bi bii même chose bu ñu projeté fii moom lañ indiwaat fii pour chercher suñu point H Q autant pour moi moo nekk fii léegi nag ce qu'il faut comprendre mooy Q ak G pente la comme P ak G nu mu nekkee pente donc pente boobu la ñuy créer moo nekk nii moo nekkaat aussi pente bi te pente bi en fait moo nekk pente bi ñuy gis nii si suñu xoolee suñu flux bi nii moo nekk pente bi donc suñu forme pièce mu ngi génn nànk-nànk là on le met en très fort ça aussi c'est en très fort ça aussi c'est en très fort idem pour ça donc mi ngi génn trait bii nii trait de construction la woon on peut l'enlever ça aussi trait de construction la on peut l'enlever donc instant bi suñu forme pièce mi ngi génn nànk-nànk moo nekk nii donc on va vérifier suñu xoolee suñu vue de dessus bi H prime I point M bi boo xam ne mook G prime ñoo aligné fii je peux avoir G prime fii tamit même chose je peux avoir G comme je peux avoir L vu que ne dañoo aligné forme bi moo nekk suñu forme bi droite bi moo nekk droite bi donc trait bii nii moo nekk suñu trait bi aussi donc mu des suñu trait yi fuyante yi donc fii B dañ ko war a prolonger ñu am suñu fuyante donc c'est simple da ngay jël benn fuyante nii nga projeté ko mu passe par le point B excuse donc ça va être comme ça sans changer que mën nañ ko continuer en train interrompu voilà moo nekk nii mën nañ ko continuer fii aussi en très fort pour ñu bañ a am les confusions on la laisse comme ça mais normalement si on projette ici on peut l'avoir jaar nii je vais donner R1 bi donc point bi moo nekk nii moom mooy jaar ci suuf
donc moom intersection bi F bi suñ prolongé woon point E noonu lañ ko continuer suñ neexee exemple bi indi fi def fii ce sera un train interrompu ñu prolonge suñ trace bi toujours ici ce sera un interrompu keroog mooy laal fii te mën na ko def un interrompu ba ni muy génnee pour dire que ne voilà moo nekk distance F prime mën nañu amaat fii donc je vais l'enlever pour ne pas trop encombrer suñu perspective isométrique voilà. Donc voilà suñu dessin donc suñu parallélépipède au départ moo nekkoon nii on a identifié les points on a pu projeter les points qu'on a identifiés. Maintenant quand on vous demandera de montrer les centres cachés donc comme IG fii point J da nga recherche nga cherché ko nga projeté droite boo xamante ne day parallèle ak IG I prime JJ prime droite parallèle ainsi de suite ba keroog ngeen di continuer en montrant les centres cachés. Donc là on a fait tout sauf cercle bi dañ ko war a représenter ci en ellipse donc on fera beneen vidéo boo xam ne dañuy permettre de mën a représenter ça en ellipse. Donc c'était un tout petit peu ça c'est pas trop compliqué juste il faut être méthodique et bu leen am tamit tayal pare matérialiser points yi def projection points yi pour amaat ko même chose ak retrouver points yi ngeen am fii. Donc des fois mën ngeen am ay illusion yoo xam ne c'est ay illusion lay doon mais il faut être attentif et veiller à ce que points yi ngeen di projeté fii ngeen mën ko di amaat fii. Donc c'était juste benn vidéo pour essayer de vous familiariser ak perspective isométrique en même temps quitter 2D dem 2D donc dem 3D autant pour moi. Donc je vous remercie, merci d'avoir visualisé vidéo bi. C'était Mbaye, le professeur à l'école normale supérieure d'enseignement technique et professionnel. Merci.